mu nekk moom tariqa boo xam ni kashfu amu ca solo tegu ci yoon rek moo ca am solo la ngay ci wax ba di fa tiitaroo nitu yàlla xam nañ lu ko ëpp waaye ñoom nee nañu yooyu yëpp du jëriñ ci yàlla xol bu sell rek yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim yàlla nee na fàttaliku leen bés bi ngeen xam ne alal du fi jëriñ doom du fi jëriñ waaye xol bu sell rek laa soxla mu dellu wax moom yonent bi ni am na ci yaram benn lum boo xam ne bu yéwénee yaram yëpp yéwén bu yàqoo yaram yëpp yàqu lump boobu mooy xol moo tax toujours waa tarixa bi ña koo jiite dëgg te àgg sa xol la ñuy fexe ba defar ko dañuy defar sa xol nee na su ko defee mu di tariqa tegu ci yoon tariqa jaamu yàlla tariqa sellal jaamu ga tariqa sellal sa bakkan tariqa dundal sa ruux ak ay vertu tariqa wesaaru jikko yu kawe tariqa reconnaître valeur yi am ci l'islam nga di ko jëfe te nee na bokk na ca yëg yërmande ci valeur yi l'islam la bokk bëgg yiw ci valeur yi l'islam la bokk wesaare sécurité fexe ba nit ñi am sécurité tranquillité am stabilité ci seen bakkan am stabilité ci seen famille am stabilité ci seen société yooyu yëpp ci valeur yi l'islam la bokk nee na tarixa la boo xam ni dafa bëgg tàllal cosaanu dimbalante entre les musulmans solidarité mbokkoo taawun wa tadaamun wa taaxi wa taaluf wa taaruf xamante ñi ko bokk gis nga daje nañu bu yàggul Marrakech il y avait 842 délégués quarante et quelques pays daje na fa tariqa yi ci àdduna bi yëpp teewoon nañ fa tariqa qadiriya tariqatu tijaniya tariqatu muridiya tariqatu darqawiya tariqatu chazali naqshbandi tariqa yëpp ak daje nañ fa pendant 3 jours discuter tariqa ci jamono ak ñi koy combattre ak nanu leen war a defe face ak ban stratégie bon ñu dëgg ci xamante mu ni tarixa la boo xam ne tarixa ña ko bokk dañu war a xamante te ñi ngi préparé benn daje tijani yi parce que bi ñu dajee ci biir centenaire Cheikh Ahmed Tidiane il y avait 22 pays ñaar fukki réew ak juróom-ñaar ñoo fa daje woon am na tijaan yu jóge ba Indonésie am na tijaan yu jóge ba Malaisie am na tijaan yu jóge ba Japon ay japonais tijaan des japonais des tijaan malaisiens des tijaan indonésiens égyptiens soudanais marocains algériens tunisiens égyptiens maliens guinéens sénégalais ñun ñëpp daje nañ fa doon dundal bicentenaire Cheikh Ahmed Tijani présenté nañ fi ñetti communication yu am solo ba ca gën a am solo benn soudanais moo ko présenté
indil ñu Cheikh Ahmed Tidiane intellectuellement ci wàllu xam-xam li mu bind ni mu fooree fi mu nekkoon ñi ko wëroon li taxoon mu tànn Fass ni Fass nekkoon capitalu xam-xam borom xam-xam ya fa nekk li Cheikh bind li mu wax énigme yi amoon ci xam-xam yëpp mu firil ko jamonoom ba mu noppee mu indi ñu Cheikh Ahmed Tidiane en tant que soufi un mystique Cheikh Ahmed Tidiane en tant que surtout yonent bi ci dimension yu mag yooyu yëpp indil nañu Cheikh présenté ñu ko muy benn communication boo xam ne man am na indi naa ci copie yu bari bari maa ngi koy traduire sax en français nee na tarixa xamante la ñi ko bokk dañu war a xamante te yàlla rek tax nag xamante te yàlla rek tax nee na miinante mais bokkoo nee na am na benn observation bu am importance bu ñu xamoon ak tijaan yi te moo di dundal jàkka yi taamirul masajid bi salaat wa zikr wa tasbih dundal jàkka yi ak julli dundal ko zikar dundal ko tasbih léegi vraiment gis nañu tijaan yaa ngi ciy dellu bu baax amoon na temps sàgganoon nañ ci mais léegi gis nañ même les jeunes ñu ngi bëgg jàkka yi les jeunes tijaan xale yu ndaw yi sax parce que yooyu yëpp dama ci def la ay enquête gis nañu même Dakar léegi ngoonu ajjuma jàkk yëpp day fees xale yi di def xadratu jumaati ba ci suñu dëkk yi sax mu ni itam bu jëkkoon ay élément vital lañu woon ci seeni société yi ñu doon dund am métier di liggéey li ngeen ñoom waa tarixa bi dañu bind Cheikh Ahmed Tidiane mu ne tariqa alamiya la confrérie mondial la ñëpp xam nañ ko tarixa xam-xam la tarixa jëfe sa xam-xam la maa ngi koy wax surtout Cheikh Ahmed Tidiane bi ñu demee Fass biñ koy introniser ma ni ko sooy jël kàddu suñ demee ci zawiya bi ba ngay jël kàddu na nga insister ci ñaar ma ni ko bu jëkki bi moo di addiya ni ko shérif yi laaje dafa xaw ëpp te Cheikh dafa bañ addiya moom daf daan wax ne addiya corruption la moom Cheikh Ahmed Tidiane addiya corruption la alhadiyatu rishwatun ñu ne ko sa maam daana ko nangu mu ni ci jamonoom mais léegi corruption la muy dem ba yéeg martaba ba maamam ni ko waaw léegi ku la jox dërëmam te yéene la ko yàlla rek tax ajjanaam la bu ko ko delloo ndax da ko daan delloo muy def buñ ko ko joxee am na ku koy nangu su ngoonee mu ne ko wasiaha ala fuqaraa Fass seetal ñi ñàkk ci Fass nga jox leen ko ma ni ko boo ñëwee ci zawiya bi da ngay fekk ñu bari toog ku nekk lal sa sajaada ñun ñii ñëpp ay shérif lañu dañ leen war a jox addiya ma ni ko ba am na ñoo xam ne sax daani ñëw ba Maroc te duñu ñemee ñëw ci rawdu bi ziar ma ni ko na nga insister ci addiya nga wax ci mais addiya du force amul benn sëriñ boo xam ne war nga poñe si taalibe naa nga ko jox addiya wax naa ko xale yi maa ngi kontaan ci seen président bi li mu wax ci daayira yi il faut ngeen renforcer dugg ci yéen xale yi parce que ñun dañ leen doon gunge rek mag lañu léegi ñu dem bàyyi leen yéen a fii des mais bu ngeen duggul ci daayira yi tarixa bi day taxaw xamoo ne daayira moo dundal tarixa yi bu dul woon daayira tarixa yëpp fay
donc kon na ngeen dugg daayira mais daayira itam kees gi na leen wóor ni ab sëriñ moomu ko bu leen ko jox benn sëriñ keesu daayira bee ko moom solidarité la dañu bëgg ku bokk ci daayira bi am ordonnance te amoo loo ko jënde ñu dindi ci kees bi jox la ku bokk ci daayira bi sa jabar wasim te amoo loo jënde xar ñu dindi ci kees gi jox la ku bokk ci daayira bi dëkk fu sori ñu tàggale sa mbokk nga war a dem te amoo paas ñu dindi ci jox la loolu la keesu daayira yi jëriñ ne sëriñ bi moomu ko bu leen ko jox benn sëriñ waaw loolu na ngeen ko bàyyi xel su ko defee déglu ma rek ndey sëñ nee na adiya bokk ci ma ne ko bi ci des na nga insister ci lijaasa yi lijaasaat yi mais léegi ni ñuy distribuer lijaasa waaw muqaddam kay wante kan moo mérité nekk muqaddam mu ngi nii noté naa ko fi al muqaddam ba sifaatu premièrement mal farqu bayn al xalifati wal muqaddam kooku moom duma ci wax ndax dama fekkee ci Tiwaawan Alaaji Siise bay Alaaji Siise rahmatullah alayhi radiyallahu anhu laaj ko Sëñ Babacar Si ne ko dama bëggoon tey nga leeral ñu mal farqu bayn al xalifati wal muqaddam mun ko chee ëpp naa wax su ma ko waxee ñu bari dot ci tarixa bi daal di yem foofu loolu rek la ko tontu mu ko ëpp naa waxtaane nañ bokk ñu ñëpp groupe bi rek mais man wax naa ko ma ne alxalifa wala ma yem foofu sax الخليفة المقدم هو الواصل للمريد ما كان للشيخ يوصله إليه من المعارف والأسرار وجميع الأذكار كوكو ماي خليفة ويدخله الخلق وهو نائب الشيخ الأكبر مقدم نك موي كان الذي يلقن الأوراد من رعية الخليفة كي يجوخ لجازة واو مي لجازة فالمقدم إذن هو الشخص الذي أذن وأجيز له أن يلقن الناس الورد كوكو موي مقدم شرطم موي الأهلية دابور نكو ييو تلي سي گيني وأقلها معرفة بأحكام الطهارة استبراء ووضوءا وغسلا وتيمما نخم يوي نخم معرفة ما لا تصح الصلاة المفروضة إلا به ومعرفة ما يتعلق بالورد من أركان والشروط ثم معرفة ما يبطله وما يدخله من النقص والخلل وما ينجبر به ذلك yow nga jox ko xam ni mokkalul Faatiha di ko neexal amuñu ci droit di ko jox ba di ko jox ay jigéen léegi ay jigéen ñuy wër di mbaxal naan dañuy mbaxal tey dañuy invité pour feetu suñu lijaas mais amul ci tarixa bi ñun mësuñu gis jigéen ji ñu jox lijaas amul Alaaji Maalik ma su ko def te ñooy suñu référence Sëñ Babacar Si ma su ko def
Cheikh Mouhamadul Hafiz Tijani laa ma sa dégg ni joxoon na jabaram lijaasa moo xam charte ya tax mu jox ko Alpha Hachim nee nañ joxoon na ñetti jigéen lijaasa moo xam lu tax mu jox ko Arabi ibnu Saaya jigéen ja nekkoon ak moom di ko toggal di ko fóotal ndax moom amul doom di ko sonnal ba muy faatu bindal na ko lijaasa ni ko ma gërëmale ko waaye na nga wut ku la yoreel jàkka ji ak ku lay mayee werd waaw ñu gis nag léegi ñu jox ay jigéen lijaasa ma ni almuxadam na ko yooyu na xam na am capacité xam ahkaamu tahaara ak tey laabam ferloo jàpp ak sangoo tiim na xamit li nga xam ni julli du mën a wér lu dul ca loola na xamit li aju ci wirdi wi ci ay ponk ak sart na xam liy yàq werd ak li koy defar ak bu yàqoo naka la koy jange na xam ku bëgg a dugg ci tarixa bi lan moo war ci moom ak gannaaw bu ci duggee ba noppi lan moo war ci moom ak yeneen loolu mooy charte muqaddam waaye léegi nga di ko neexle ku la neex nga may ko le pël ba doon wax xaw ma sama mbokkum pël ma bañ ko joxe lijaasa mu ne fu ma koy takk ne fu mu koy takk ci yaram xam nga kooku yaayowul lijaasa sama mbokku séeréer mi ñu jox ko mu ni sama lijaasa ga de ba ma demee daa ko sa jambu nante diwu ca saa njaboot nante diwu ca kooku xamul lijaasa mu mel na nag kon dafay laaj ñu daje léeg-léeg di waxtaanee ak mbiru tarixa bi di dem ci sunu chef yi di leen laaj di waxtaani nit ñi lu seen xel mën a nangu ci tarixa bi ak seen dégg te bañ di fen di leen jox bi ci des wax ju ngeen dégg ni Cheikh Ahmed Tidiane wax na ko wala Seydi Hadji Malick wala Sëñ Babacar ni ngeen ko wóorlu ba xam na mu ko waxe woon ngeen nettalee ko noonu c'est très important parce que ñoom ku leen feneen rek baaxul waaw loolu ci charte tariqa bi la ba ngeen ñu ni ñoom ñett la ñu amante ñoom waa tariqa bi njiit yi di dajeeg ñoom léeg-léeg di leen déglu la ñuy wax di leen topp di daje bu ñu toogee ci génn ci seen saal yooyu demal toog ndax bu dee njiitu tarixa bi piir yàlla rek lay wax du ñu nangu seen balaas di fa wax politique wala di fa wax mbiru àdduna gi ngeen sama baay bu ma saan génn yor 11 heures day ñëw toog waxam yonent bi xulafa abba Cheikh Ahmed Tidiane Umarul Fouti Mahamadul Ghali ñooy rek soo bëggee indi yoon mu ni déet nga ni pat ñu continue déglu leen parce que la ñuy sànni ay perle jamaa la ci wàllu yàlla soo ko wattoo rek daf lay jëriñ toppal lu ñu leen di topp ko topp boo nekkee seen taalibe da ngay muñ il faut supporter léeg-léeg nga fekk leen ci xaalu qabdu wala xaalatul bast léeg-léeg nga ñëw fekk leen ñu nekk ci bon état kontaan de waaye léeg-léeg seen xaal ñëw ñu jàpp seen jàmm soo meree ba guddee dem yàq léeg-léeg nga nuyu leen ñu xaw laa bëccëngal loolu seen xaal la
loolu yëpp ngeen di ko bàyyi xel. ci seen diggante yéen bopp la yéen taalibe yi seen diggante sa mbokki taalibe na nga sàmm seen orma bu ñu fàddoo bu leen jëw bu ñu teewee bu leen wax lu leen naqari lu ñu mën a xam nga toogal sa mbokku taalibe di ko wax lu ko naqari te mënu koo faj cheikh moo lay duma te gis nañ ci ku ci dog ci tarixa bi ba tey ki ci mujj sëñ Babacar ku ko wax dafa ko fekk muy xuloo góor gi ma yor sàll dépassé limite mu ni ko noppiwul mu ni ko dog nga mu dem ci Alaaji Malik wax ko boobu Alaaji Malik a ngi fi du ko Babacar dafa man dog ci tarixa bi mu ko su ma ko waxoon man de ma yeeslu loolu la ko Seydi Hadj Malik wax su ma ko waxoon man de ma yeeslu mais dafa mujj dog ci tarixa bi génn moo tax ñu bëgg sa mbokku taalibe dee ko conseil bu defee njaaxu waaye yéen ñaar rek te boo génnee bu ko tiitaroo moom itam soo ko conseillé na ko nangu su fàddoo bu ko jëw su teewee bu ko wax lu ko naqari soo xamee lu mu xamul xamal ko ko su jàddee yoon teg ko ci yoon soo koy laabiré bu ko kenn fekk te nanga ko def ci façon bu neex bu rafet te bu ko won ni maa la gën a kawe moom itam na nangu la nga koy defal na nga nekk ñu modeste ci sa mbokki kanamu mbokki taaliba bu ngand lu ci seen kaw bu rëy lu ci seen kaw na nga wàcc ba tolloog ñoom say mbokki taaliba na nga nekk ku modeste te na ngay sellal ak ñoom na nga leen di liggéeyal sa kamtalaay kàttan ku ciy génn sax wëlbatul ko dàllam sa mbokku taalibe la na nga rafet njortu ci ñoom bul tudd seeni ayib bul am itte ci xam sa mbokku taalibe bu nekk luy ayibam buum la ci fekk réeréer ay ayibam bu ci sa yoon nekk na nga ko nangul ngànt su amee ngànt nangul ko bu ñu amee différence doxal ba seen diggante yoon na nga koy défendre fu mu fekkewul wala buñ ko bëggee la bul xottu xaru moom bul sàkku di ko jiite wala nekk kilifaam negal ba mu jox la boppam nee na yooyu yëpp ci teggini tarixa bi la bokk ci discipline tarixa bi la bokk nee na ëpp na lii waaye place bi lii la joxe nee na ngeen xam ni tasawuf lépp teggin la lépp yar la nee na waxtu wu nekk am na discipline xaal bu nekk état bu nekk am na discipline am maqaama mu nekk am na discipline am nee na ku taqoo discipline yi àgg fi gaañi àgg nee na koo xam ne nag da nga bëgg bokk ci tarixa bi te amoo yar amoo discipline doo toroxlu modesto sa wax du jekk sa wax day dëgër sa mbokki taalibe da nga ñagas ak ñoom loo xam ci ñoom wax ko doo leen dimbale su ñu nekkee ci fitna sa yoon nekk ci bu ñu xewlee doo ca teew bu ñu amee jàmm sa yoon bu ñu amee ay sa yoon ci texee di ngay mujj yow itam bala ngaa dee borom tarixa bi daf lay génn tarixa bi nga dem sa yoon nee na képp koo xam ni respecté wu discipline tarixa bi loo jege-jege ku sori nga donte nit ñi jege jortoon nañ la sax ku jege ku sori nga te loo def dañ koy delloo duñ ko nangu donte nit ñi def nañ sax ñu ngi lay nangul duñ la nangul sa daraat nee na kon nag maa ngi leen di recommander bu ngeen jógee fii yéen ñëpp
ngeen dellu ci téere tarixa bi ngeen vérifié waat ko ngeen seetaat téere tarixa bi ngeen xam li mu laaj bokk ci tarixa lan mooy tarixa ak ku ci bëgg a bokk nekk un vrai talibé un vrai élément de la confrérie dellul ci tarixa yi demal nga seeti jawahirul maani wala nga seeti munyatul murid wala nga seeti ifhamul munkiril jani wala nga seeti fakihatul tullab wala nga seeti sharh bunyatul murid wala nga dellu seeti kashful ghuyum an ba'd asrar qutb al maktum yooyu yëpp ci téere tarixa bi la bokk te discipline tarixa yëpp ëmb na ko ngeen di ko jàng ngeen fonkaat seen awraat yi ngeen fonkaat géewu wasifa yi ngeen fonk daayira yi daayira du exploitation du moyen d'exploitation moyen réunir taalibe yi la te bu du woon daayira tarixa yëpp fay naka ngay jëlee taalibe yi contact ci lu dul daayira est-ce que man nga individuellement ku ne nga fekk ci kaw la wax ak moom mais bu ne daayiratul kiram daayira bi ngay waxal ku ca bokk rek dégg bu ne daayiratul rahmati daayira bi ngay waxal bu ne daayiratul ihsan daayira bi ngay waxal moo tax daayira ci organisation yi gën a am important ci wàllu tariqa yi la bokk ku ko bàyyi tënkoo too ci dara nit ñi nag dañuy def ne organisation bu banal la non daayira bi njëkk a créé wu 1927 Serigne Babacar Sy ko lancé Dakar il n'y a que des cadres généraux des cadres communs supérieurs ñoom vi René Diop ca Trésor ñoom vi Abikan ca Banque BAO ñoom vi Saliou Koria ca hôpital Le Dantec ñoom Saliou Fall hôpital principal ñoom Abdourahmane Gueye agent de maîtrise la woon ca travaux publics ñoom Mass Diène ca police centrale ñooñu ñëpp ay cadre la ñu woon jàng ba am ay diplôme nekk ci administration coloniale am ca place yu kawe ñooña ba Serigne Babacar formé première daayira ñooña ñoo ko composé woon mu jël Alaaji Mansour Alaaji Abdoul Aziz El Hadji Habib dugal ci biir ñu bokk ci conseil d'administration moo leen defal formation boobu mi ngi dëkk ci boulevard de la République ci kër Ibrahima Ndiaye Diop 1927 te déwén si laa juddu daayira yi dem ba Sénégal yëpp tey tarixa yëpp ami daayira yéen ñi ko génne woon ngeen bëgg koo sàggane boo nekkee fonctionnaire bu ñu leen daay non man doo mbokk daayira alors doo dem ñun ñi yëpp dañu bokk daayira man dama bokk daayira damay cotiser maa ngi bokk daayiratul Abrar suñu jabar yi dañu bokk daayira suñu sœur yi dañu ami daayira bokk ci ndax ndigal la taaliba day jëfe ndigal yow na nga ni léegi mag nga wala am nga xaalis dootoo bokk daayira xaalis ba day dem nga xëy dootoo am tus sa mborok yi nga daan mbalee ñoo mujj di la mbale di la cotiser di la jox il faut ngeen respecter discipline nu tariqa bi dooru tudd ay tijaan respecté wu leen ko tijaan ngeen tudde seen bopp mais du ngeen ay tijaan su ko defee nag kon na ngeen bàyyi xel loolu ngeen wane bu baax fu ngeen toll ni tijaan ngeen dëgg ci seen comportement ci seen dignité parce que loolu la du wax rek du wax tijaan laa rek doyul danga koy wane sa comportement wane ko ci seen dignité tarixa yi ci des yëpp nga respecté leen nag lii ma def tey sax conférence la